bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin ñoo ngi ba léegi ci bind yi ñi fàttalente ak waa daara ji ak mbokki jullit yi fu ñu mën a nekk fii ci daaray Touba ñu gën ko di ko wooye ba léegi maxdar Touba maxdara mooy daara rek dañ koy jëfandikoo rek ngir mu dëppoog turu maxdara bi nga xamante ni daanañ ci jànge ca Mauritanie li ñuy waxtaane tey ci téere bi jàngale jaar-jaar yonente bi muy xuratul absaar mooy doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doomam yi dañuy njëkk doomam yu góor yi teg ci doomam yu jigéen yi moo tax mu ne bayaanu awlaadi nabiyi ahmada salla alayhi rabbuna wa majjada abnaauhu arbaatun fi ma warat ala ixtilaafin jaa fi hada al adad falqaasimu allazi bihi xad kunniya wa baadu abdullahi aydan duciya bitayibi tahiri fallafdaani taradafa wa qiila bal gayraani ورابع البنين إبراهيم عليهم الرضوان والتسليم ميلاده بطيبة المرضية وأمه مارية القبطية كانت لخير مرسل سرية دانا نوخ سرية ننكي دبتو إن شاء الله صلى عليه خالق البرية وكلهم قبل البلوغ ماتوا حياته كما روى الثقات من يرنتبي صلى الله عليه وسلم أي njabootam la bëgg wax di ko tàmbalee ci doom yu góor yi doog ci teg yu jigéen yi bayaanu awlaadi nabi ahmada salla alayhi rabbuna wa majjada abnaahu arbaatun mu ne yonent bi salaa salaam am na ñeenti doom yu góor waaye nag dañ cee wuute nee na ci lim bi ndax ñeent la wala ñett la am na ñu jàpp ne ñeent la muy Qaasim muy Tayyib ak Tahir Ibrahim am na ñu jàpp ne ñett la muy Qaasim mi di taawam Tayyib ak Tahir wenn tur la kenn nit la di ñaar Ibrahim mooy ñetteel kon noonu la demee loolu la bëgg a leeral mu ne fal Qaasimu la si bii xat ko niyaa ki nga xam ne moo jiitu ci doomu yonent bi nga xam ne moo di taawam mooy Qaasim moom lañ dàkkantale yonent bi xam ngeen dégg ngeen ba tàyyi abal Qaasim mooy yonent bi bu ngeen ko seetloo ku bari turandoo la surtout nag ci suñ gox bii di Touba ngir fonk guñ fonk yonent bi bari na loolu ay turandoo da nga koy gis fu baree bari ci Touba da nga koy gisit fu bari ci réew mi di Sénégal kon Qaasim mooy ab taawam moom lañ koy dakkantele abul Qaasim moo ci magoon mi ngi juddoo woon Màkka njëkk ñu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ne nag bi muy faatu gone la ñaari at rek la am wala yu manqué tuuti sax ndax nag ginnaaw bi ñu yónni yonent bi la faatu wala njëkk loolu lu ci mën a xew gone la bi muy faatu moo tax mu ne fal Qaasimu la ji bii xat ko niyaaw baad ginnaaw Qaasim nag amoon na doomam di ñaan wax Abdullah moomu ab Tayyib Tahir wa baadu Abdullahi aydan Abdullah moo xam ne danañ koy wooye Tayyib Tahir ndax ñoom ñaar tur yi benn la muy Tayyib ak Tahir nga xam ne ku ci nekk danga naan rek Abdullah mi ñu wooyee Tayyib ak Tahir wala boog ñu ne Tayyib aw turu boppam la Tahir turu boppam la su boobaa bu fekkee da nga ne ku ci nekk turu boppam la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñeenti doom la am bu fekkee nag da nga ne wenn tur la Tayyib ak Tahir nga xam ne da nga naan ñetti doom la am nga xam ne kon da nga naan Qaasim ak Abdullah mi ñu wooyee Tayyib ak Tahir ak Ibrahim wala nga ne ñeenti doom la am nga ne Qaasim ak Tayyib ak Tahir ak Ibrahim loolu mooy wute gi am waaye day mel ni li gën a wér nag ñetti doom la am Qaasim Abdullah danañ koy wooye Tayyib Tahir nekki noonu ba tey Ibrahim moo tax bu ne fal Qaasimu lazi bii xat ku niyaaw baad Abdullahi aydan du'iya bi Tayyib Tahir def na ko wooye ba tey Tayyib ak Tahir nga xam ne kon ñett lañ moo tax bu ne fa lafzaani tara dafa ñaari tur yi benn la ñoo bokk li ñu tekki nga xam ne dañ leen di wooyee Abdullah di leen wooyee Tayyib ak Tahir wala nga ne déedéet ñoom Tayyib ak Tahir ñaari nit lañ du kenn nit moo tax mu ne fa lafzaani tara dafa wa qiila bal xayraani am na ñu ne it du mutaraadif mooy ku ci nekk ak turu boppam la wa raabiul baniin Ibrahimu lu ci mën a xew ñoom ñëpp nag ay gone lañ teel nañoo faatu lool
loolu mooy li gën a wér ca li gën a wér ñett lañ donte nag am na ñu ne ñeent lañ comme ni ñu ko waxee mu nga xam ne mooy Qaasim ak Tayyib ak Taahir ak Ibrahim waaye ñu bare bare dañoo jàpp ne rek ñett lañ wa raabiul baniin Ibrahimu alayhimu ridwaanu wa tasliim ki nga xam ne mooy ñeenteelu doomam nag mooy Ibrahim moom màgg na tuuti ba faatu kuñ xam la ku am histoire la Ibrahim ngeen bàyyi xel it ne yonent bi comme li ñu waxoon nañ leen ko sax def naa ci bind yi weesu bi ñuy waxtaanee soxna Xadija ne mooy yaayi doomam yëpp moo tax waxaatuñ ko fii ba mu des Ibrahim mii rek Ibrahim mooy mujj ci doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa raabiul baniin Ibrahim alayhim ridwaanu wa tasliim milaaduhu mi ngi andi nag Ibrahim di wax tuuti ci moom nee na mi ngi juddoo Tayba Madina la juddoo ci weeru zilxijja weeru tabaski ci atum juróom-ñaareel ci gàddaay gi lim dundit bëriwut at ak juróom-benn weer am na sax ñu ne at ak juróomi weer nee na wa ummuhu Maariyatul Qibtiyya kaana li xayri mursalin sirriya yaayam mi ngi tuddoon Maariyatul Qibtiyya Maariya jëbeeru yonent bi la woon boo xam ne Muqawqis moo ko joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon na ko Maariya joxoon na ko yéen janeen rakki Maariya juñ daan wax Sirin kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko mayoon Xasaan ibnu Thabit nee nañ mooy yaayi Abdurahmaan ibnu Xasaan moom ngeen xam moo tax mu ne kon wa ummuhu Maariyatul Qibtiyya kon Maariya moom nga xam ne ab Qibt la mi ci aqbaat yi la bokk aqbaat Masar xam ngeen leen fa la bokkoon ñu joxoon ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mayoon ko Muqawqis bi nga xam ne moo nekkoon buur ba moo ko joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo rakkam duñ daan wax Sirin nee naa leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon ko Xasaan mooy yaay Abdurahmaan ibn Xasaan moo tax mu ne Maariya kaanat li xayri mursalin sirriya la woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sirriya nee nañ mi ngi jóge ci as-sirr bil kasr mooy nikaax def donte doon danañ wax surriya léeg-léegi waaye dañ ne damm gi du xiyaas am na ñu naan surriya ngir bëgg koo xàjjalee ci nikaaxu sirriya gi ñu tudd gi nga xam ne mi ngi dellu ci nikaaxu sir ak surriya gi nga xam ne mi ngi dellu ci koo xam ne ab jëbeer la ku dut gor nga yor ko kon alaa kulli haal sirriya la woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na donte Maariya xam ngeen wuute na ci daa ngeen dégg sunu sëriñ Cheikh Ba waaye na masala moom Maariyatun danañ ko indi sax ci xawaadi sinin wala mu takun bil mal ama fa qiila qad qiila zawjatun wa qiila bal ama mooy ndax dañ koo goreel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dog ko takk wala ndax ama la kii borom Qurratul Absaar nag dem na ci ne moom ab jëbeer la woon da ko yore noonu rek ci siriya moo tax mu ne kaana li xayri mursalin siriya salla alayhi xaaliqul bariya kon moom Ibrahim wax nañ leen kañ la gaañu waaye yaayam ji nga xam ne mooy Maariya radiyallahu taala anha dund na lu yàgg ba ci xilaaf ak Seydina Omar ibn Xataab ci la gaañoo atum fukk ak juróom-benneel ci gàddaay gi ñu ngi ko denc Baqiya foofu ñu denc waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon na ñeneen sirriya yoo xam ne bokkuñu ak Maariya mii moo ci gën a siiw waaye am na kuñ daan wax Nafisa am na it kuñ ne Rayxaana lañ ko daan wooyee alal mashhur kon kooku mooy Seydina Ibrahim li mu dund bëriwut wax nañ leen mi ngi juddoo ci Tayba ci Madina ci atum juróom-ñetteel ci gàddaay gi at la dund ak juróom-benn weer kon da ngay xam ne atum juróom-ñeenteel rek ci la daal di faatu ñu ngi ko denc ba tey Baqiya ca Madina googu mu juddoo fa lañ ko denc comme ni nga xamante ne lañ fa denc yaayam mi nga xam ne mi nga faatu ci jamono Seydina Omar ibn Xataab doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp nag dañoo teel a faatu moo tax mu ne wa kulluhum qabla al-bulughi maatu xayaatuhu kamaa rawa siqaatu ñoom ñëpp nag faatu nañ njëkk ñuy masoor doom yëpp Xaasim nekk noonu ba tey Tayyib Taahir moom ñu doon wax Ibrahim ñoom ñëpp rek faatu nañ njëkk ñuy masoor wa kulluhum qabla al-bulughi maatu xayaatahu kamaa rawa siqaatu loolu mooy li nga xam ne solo ñu am xam-xam lool wér li ñuy wax